أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokki jullit yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam. ñëwaat ak yéen ci téere bi ñu tuddee laa yafqahuun, maanaam muy téere bu am solo ki ko taarif di Sayid alimul allaama Cheikh Tidiane Gaye Louga fii ci Sénégal, ci borom xam-xam bu mag bu ràññeeku. taarif téere bi tuddee ko laa yafqahuuna, maanaam téere bu jëm ci ñi nga xam ni duñ dégg. ñen ñooy laa yafqahuuna moom dana ko tontu, waaye yow war ngaa xam ne lu benn kuréel lu may kuréel gi nga xam ne bëgg nañoo jël diine solal ko beneen mbubu mu bees, fesal mbubu moomu ci kanam jullit ñi xamut, wan leen na leen la yonentu nekkoon ak i saxaabaam ak mag ñu baax ñi. loolu mooy bidaa, loolu mooy réer, looluy sànku. waaye njub mooy la nga xam ne ñoom ñoo ko fenti askane ko ci diine te diine set na ci. dëgg nag waru gar la ci ku mel ni sëriñ bu mag bii di Cheikh Tidiane Gaye Louga ak ñu mel ni moom ñu bind téere wane na ñi laa yafqahuuna dañoo déggut. loolu li gën a oyof li ñu leen mën a wax, ndax am na yeneen baat yoo xam ne waroon na leen ko mën a askane. defe naa ne nit lum gàtt gàtt xel am na loo xam ne ni nag féttarlu rek ak leneen moo ko ci dugal. waaye teewut teggin gi nga xam ne ni am na ko, ñu yaree ko mu jëlee ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu tasawuf nga xam ne mosul jeng alquran ak sunna, moo tax mu tuddee leen laa yafqahuun, maanaam dégguñ. gannaaw bismillahi rahmaani rahim, nee na qaala wax na allahu yàlla taala kawe na, bal bàyyil kazzabu wedd na ñoom xéeféer yi bi maa lam yuxiitu ci loo xam ne peeguñ bi ilmihi ci xamam, wala maa yatihim te dikkalu leen taawilu ak firéem. yàllaa ngi wax ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko xéeféer yi li ñuy weddi mooy lañ xamut, waaye taawil ba it yegg seegut ci ñoom. luñ xamut te taawil ba yegg seegut ci ñoom rek la ñuy weddi nañ aljana, weddi nañ safara, ndax xamuñ la fa xew dëgg-dëgg. mbugal mag na muy demee yegg seegut, moo tax ñu weddi ko. waaye weddi nañ lu bari, gëmuñ ko, ndax toog nañ rek gis yonentu ne leen alquran ji yàlla ma ko jox. gisuñ yàlla moomu ne jibril ma ko indil, te lu ci bari gisuñ ba koy jibril di indi, ñu daal di ko weddi ngir ñaaw njort. buur ne kazalika naka noonu la kazzaba la weddee alladina gaa ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañ leen. moo tax mbon benn rek la, bàyyi rek ñoo ko jur, bàyyi ko fi muy doom yi. buur na ñi jiitu woon it boo xoolee ñii rek lañ doon weddee. fanzur xoolal kayfa kaana naka lay mujjee aqibatu zalimina, mujjëg tooñkat yi. waaye xoolal rek mboolem tooñkat yi seen mujj
du rafet moo tax ñi di weddi luñ xamut foofu rek la ñu mujj boo xoolee suñ jamono ji lii rek nga fay gis mooy ñoo xam ne luñ xamut ne bokkut ci diine parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp ba mu leer xamul lu kenn xamut duma xóotal ci yooyu ndax moom loolu lépp dana ko lay ci téere bi waaye daal imam Malik sax radiallahu anhu ardaahu di suñ imaamu ngir wane ne xam-xamu baatin lu am la ñoom ñu ñëw ba ci jamono ji ba àddina di waaji tukki ñu ne xam-xamu baatin amut Abu Hurayrata doon nëbbu ndab ci xam-xam ñoom ñu ne xam-xamu baatin xamut bay àddina di waaji jeex teguñ ko fenn lu may xaw yoonu seeni mag yeneen jiitu woonu mooy weddi luñ xamut waaye duñ ci am ndam bu mukk mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci njub ñoom de am nañ ndam ndax seeni commencement wu mbir ci lañ taxaw ne fu lislaam xegg rek suñ mbir mi dana fa yegg te yegg na fa comme na ko yonentu waxee woon ci commencement wu mbiram ne fu wee dal rek lislaam dana fa yegg te yegg na fa kon laay ji dëgg-dëgg mu ngi diri sembaanam ci képp koo xam ne nii nee nga ne loo xamul rek du jub ndax diina ji yàlla xam leen lépp lislaam yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nëbbut ci dara te yàlla wax ci alquran ne wattaqullaha wa yaalimukumullah yonentu nëbbut ci dara waaye yonentu moo ñu xamal ne am na ñoo xam ne seen xam-xam du jàng koy maye waaye ragal yàlla mooy tax yàlla xamal leen ko yow nag ragal yàlla googu xegg goo fa yàlla xamalul la loolu nga ne lu diw xam rek foofu ni ñëpp dañ ko war a xamu leer nañ kon ana ragal leen yàlla xamal leen am na ñoo xam ne seen ragal yàlla ci leen yàlla xamalee te leen yàlla xamal mënoo koo tënk yow ci leen yàlla xamalee luñ mënul yër ko defee loolu rek mooy xam-xamu baatin nga ne loolu xamut déedéet yow kay li nga waroon def mooy jéem a xami loolu soo ko xamee ba pare nga peesu ko ci alquran sunna bu wuteeg moom nga door a wax ne lii du baatin ndax bu doon loolu yàlla xamal la dana dëpp ko alquran ak sunna waaye xamoo rek te bu weddi te saa yoo weddee ku xam mbir ma dëgg-dëgg dina yëg ne yow mi ci ñàkk xam nga teg sa weddi gi loolu moom diri sa sembaan rek ci ñala jiitu woon yàlla di leen nettali fii nga def mooy ñoo xam ne dañuy weddi luñ xamut yàlla na yàlla mosal ci ñun xaala wax na jëlla màgg na wa ala kaw ne yàlla nee na wa islam yaxtadu buñ gindeekuwut bii ci yonent bi fa sa yaquluuna dañu wax haaza lii ifkun ay nar la qadimun yu jiitu borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamal ci alquran ne wa qaala alladina kafaru lilladina amanu law kaana xayran ma sabaquna ilayhi xeefeer yi daal dañuy wax jullit ñi naan leen gëm yonent bi su doon dëgg du ngeen ñu ci jiitu yàlla nee na buñ gindeekuwut ci mbir moomu rek ne ay nar la fekk wallaay dëgg la ñoom ñoo ci gindeekuwut ndeysaan laa jiit ba léegi mooy langage bi gën a mag fi ñi nga xam ne ñu ngi weddi mag ñi nga xam ne mos ñoo tegg seen tànk ci yoonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëfee ko waaye bind ko fi bokk na ci Ibrahima di daanu daan wax ne dafay leeral njub xaalan ci xaalam ak ci waxam ak ci jëfam ne yàlla wëttu na sama bakkan ba mbindeef du ma gis may def lu naqadi yàlla lu sharia d'accord waxul mbindeef du ko wax de waaye du ko gis bu mukk mbindeef moom mën naa sos lu ne ndax sosal na yàlla doom waaye nag mbindeef du teg bëtam mukk bàyyi def loo xam ni dëppwut ak shariatu wax ne yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doxee ma dox bu taxawee ma taxaw du ma wuteeg moom mukk tegg sama tànk ci yoonu yonentu sallallahu alayhi wa sallam du ma ko def mag ñu mel noonu wax lu mel noonu génn dem fu ne benn nit mosut génne benn preuve bu leen dut baaraam nga taxaw ne lañ nekk bu doon njub
ñun ñu jiitu ci yaa gaay yi rek yéen am waaw gaay yi yaa gaay yi rek yéen am lañ nekk mooy njub te lépp dëppoo naag alquran ak sunna waaye daal da ngeen nekk nit ñi nga xam ni lu ne yàlla dina leen ko jox yéen pour ngeen door koo gëm lu nit xam rek xamu leen ko ngeen xañaane ko weddi ko wala boog ngeen weddi ko ci réer parce que xamu leen ko rek weddi ngeen ko loolu mooy yàlla wax ne buñ ci gindeeku dañ naan li ay nar la seen langage bi gën a rëy mooy bu doon njub ko doon diw ak diw jiitu ci déet madaay bu arba njub la te Abubakar ak Omar jiituwuñ ci ñoom sax kenn nekkul ci taabi yi xanaa Abu Hanifa waaye Malik Shafi Ahmad ibn Hanbal ñoom ñëpp bokkuñ ci taabiin yi te tey ñeenti ngir yi nga xam ne ñoom lañu roy ci àdduna ci lislaam ci ñoom la jógee ñu tëral loo xam ne doo ko fekk ci alquran di ko wax doo ko fekk ci hadis ci yonantu mu koy wax indi ay chartaay nangam chartaay julli farataay tiim sunnaay tiim ngëneeli teqale ko te doo dem ba fekk benn aaya alquran wala benn hadis bu naan lii mooy chartaay léegi lii ba mu jeex dégg nga yiñ ci andi bëri na lool am ci ay wutee sax ci seen biir ci charte yooyu ngëneel yooyu farata yooyu sunna yooyu ji xeetu yëpp nangul leen ñu ngi ci njub tey ñoom la ñuy roy lu tax loolu Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak saxaaba yi ak yonent bi jiituñ ci xanaa du ngeen wax ne su doon njub ñooñu jiitu ci déedéet du ngeen wax loolu te ñooñu du nekkul lu muy ay waliyu man a balalu ay atte ci façon jaamu yàlla yi ngeen man koo nangu ay wali yàlla taxaw balalu ay atte yoo xam ne nii lépp dafay dellu ci yar jaam bi defar bakkanam digganteem ak yàlla sellal xolam ak digganteem ak yàlla ngeen naan ko charte yi foo ko jëlee te laaju leen Malik ak Shafi ak Abu Ahmad ibn Hanbal Abu Hanifa charte yi foo ngeen ko jëlee dëgg-dëgg loolu moo di buñ ci gindeeku dañ naan lii ay nar yu leer la nii borom xam-xami zaahir yi balaloo ay atte yu aju ci wàllu jaamu yàlla noonu lañu yàlla may ci ñu xam nan la ñu yaree bakkan nan lañ koy jubalee ak boromam ndax lépp ci lislaam la ñu xam nan la ñuy balaloo ay atte ci diine ji ba mën a yar nit ki defar ko muy nit koo xam ne ni seytaane du am ci moom cër yàlla dana ko gërëm loo nga nangu charte yële ñu lay tëral ci jaamu yàlla yi nangoo charte yi ñuy tëral ci wàllu ruux te ñii lañ tëral yëpp nooy def ba sa ruuxu baax rek la ba sa ruuxu baax rek la su fekkoon ne dangaa wax ne bu doon njub saxaaba yi jiitu ci waxal ne mazaahibul arbaa bu doon njub saxaaba yi jiitu ci waaye daal ñooy ñi nga xam ne wa is lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim ñi ay nit lañ yoo xam ne buñ gindeekul ci mbir mi rek dañ daan nar la wa qaala aydan yàlla wax na ba tey ne fa in yakfur ne weddina bihaa ci njub gii xawlaay gaañi faqad wakkal naa baaxee nañ wakkil nañ bihaa ci njub gi xawman nit ñi nga xam ne lay soo nekkuñ bi kaafirin di way weddi bihaa ci moom su ko ñuy weddee rek bàyyee nañ ko ñuy weddiwul mboolem li ngeen gis muy tariqa muy fayda lépp mooy li yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi muy lislaam mboolem mag ñi lañ nekk lislaam rek la yéen su ngeen ko weddee yàlla jox ko ñu ko weddiwul yàlla waxoon na démb saxaaba yi loolu ne ñii weddi alquran ak sunna nii buñ ko weddee ay nit a ngi ñëw dinaa leen ko jox ñun duñ ko weddi niti fayda yi de weddiwuñ lislaam ñoom dund nañ ko ñoom dund nañ ko ñoom dund nañ ko loolu rek laay wax danaa yàgg naa wax ne l'intikaaf gii ngeen gis mooy tarbiya rek tarbiya la ndax jamono boobu bakkan yi sëqaguñ ruux yi tilamaguñ nit ñi soreeguñ yàlla doy na leen rek ñu def l'intikaaf seen bakkan yaru nu ñu war a mel ak seen borom ñu mel kook seen borom seeni xaal sell loolu doy na leen rek dégg nga l'intikaaf ak xalwa yu ndaw yooyu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na dugg xalwa ci xaaru Xiraa di jaamu boromam foofu l'intikaaf daan na ko jox saxaaba yi daan na ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam l'intikaaf ci lislaam la bokk sunna la dégg nga kenn mënu ko génn ci lislaam waaye loolu mooy tarbiya rek mag ñi doon ko def ba jamono ñëwee ba nga xam ne bakkan yi sëq nañ nit ñi sori nañ yàlla
tilim gi bëri na su ko defee ci lañ indi ay wirda ak ay jaamu yàlla ak xaajo yi sëriñ boo xam ni moo lay teg ci yoon andil la ay charte ak i condition yoo xam ne boo ci jaaree sa bakkan bi du la mën a yar charte yooyu yëpp boo ko xoolee dafay dellu rek ci lépp lu mën a fëkk sa bakkan bi rek ñu fexe nuñ ko fattee lépp lu mën a fëkk sa bakkan bi ñu fexe nuñ ko fattee ñu fexe nuñ ko fattee loolu andi charte yooyu ba nga mën a nekk nit koo xam ne sa diggante ak sa borom du am benn problème bu ko defee nag ñi nga xam ne xamuñ ne tarbiya bidaa la fekk l'intikaaf rek la bee dafa amoon ci jamono joo xam ne bakkan yi tilimaguñ bii am ci jamono joo xam ne bakkan yi tilim nañ ñu ne charte yi bidaa la fekk charte yooyu du dara lu mooy luy fatt bën yi seytaane mën a jaar ba du la xeggale ci lam bëgg loolu ku ne xam na ne ak njub la mooy charte yi nga xam ne mazahib bu arbaa tëral nañ ko ak farata yeeg sunna yeeg nga ne li teqale ko lépp ñu ballaloo ko ci alquran sunna amul lenn lu ci wuteeg alquran ak sunna waaye it noonu la ko ni nga xamee ne l'islam bu njëkkoon soxluwu ñoon mustalahul xadis condition yiñ ci indi charte yiñ ci indi nii la ñu xoolee xadis lii mooy xadis bu wér lii du xadis bu wér loolu bu njëkkoon xamuñ ko woon ñoom kay buñ gisaan xadis rek xam ne kii ku baax la ñu nangu xadisam ci njëlbeen gi sax daawuñ xool dara ndax ñëpp ñu baax la ñu woon soxlu ñu woon loolu gannaaw ko bañ demee ba nar daan nañ xool ñu baax ñuy jël seen xadis ñu dul ñooñu duñ jël seen xadis mais nag condition yiñ ci teg gannaaw ga ci xóotal gi yaatal gi indi ci ay tur xadis yi tuddee xadis nangam xadis nangam xadis nangam tur yi dul jeex ba ci xadis mawdu yooyu moom yuñ fent la ci diine bokk jëm nit ñi soxla parce que bu njëkk nit ñi yegguñoon foofu gannaaw gi réer gi yegg na foo xam ni foo ñu tëral condition yi pour wëttee ko diine te pourtant condition yooyu waxuñ mukk ne bu doon jub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi jiituñu ci te pourtant loolu xam-xam la dafa aju ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu ko wëttu loolu jaamu yàlla la lu tax defee wuñ ko ni ko yonent bi defoon ak i saxaabaam parce que jamono jooju ak jamono ji bokkuñ moo tax andi na yeneen i condition ak yeneen i charte teg ko ci pour fattee ko yoon yi nga xam ni nit mën na cee jaar ba dugal ci lislaam li ci bokkut mag ñi indi ay charte ak yoon fattee ko bën yi nga xam ne seytaane mën na cee jaar ba xëcc jaam bi jëmale ko boole ko soldaareem nga ne lii bidaa la te la ñu def ci mustalal xadis ci wàllu xadis wëttee ko xadis yonent moom sunna la wala njub la loolu mooy wa iz lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim buñ ci gindeeku rek dañ naan lii aw nar wu leer naññ la loolu kese laa ko mën a tuddee noonu kese laa ko mën a tuddee kon l'intikaaf gii ngay gis rek moo di tarbiya ni nga xamee ne bu njëkkoon mag ñi soxlu ñoon jàng xam-xamu usul ndax yàlla defoon na ko ci ñoom muy don ñu xam ko bu baax a baax saxaaba yi jànguñ ko woon taabiin yi jànguñ ko woon ki njëkk taalif ci usul mooy al imam Shafii lu tax parce que dem nañ ba jamono ñëw xam-xam di wàññeeku réer gi di bëri nit ñi soxla nag sëriñ bu leen tegal yeneen condition pour ñu xam usul loolu moo indi ñu di ci taarif te bu njëkk daawuñ ci taarif gis nga condition yaa ngi changé bu njëkk ñoom naturellement lañ ko doon xamee mu yomb lool ci ñoom muy xam-xamu usul léegi dem nañ ba mu soxla taalif indi ci ay xawaayit ay tënk ay reegal naan lii mooy lii bu dee nii lay demee ba xam-xamu usul jeex soxla ay sëriñ yu ko jàngale yu ko expliqué mais doo ko liir sax noonu loolu lépp ba demee ba réer gi bëri moo waral mu soxla sëriñ soxla indi ay reegal soxla indi ay taalif soxla ay sharha soxla wane lu ci bokk lu ci bokkut gis nga ni mu gën a jafe te bu njëkk ni mu yombee woon noonu la tarbiya mel bu njëkk l'intikaaf rek doyoon na leen waaye léegi foo soxla nañ sëriñ ndax bakkan yu sëq yi ak réer gu bëri gi soxla nañ ay condition ak ay sarta yoo xam ne danañ ko ñagee bakkan yi waruñ dugg ci musiba waaw daal su neexee nit ñi daal ñu génne ci diine ji
ci façon jaamu yàlla ay charta ki nangam ci façon boo xam ne yonentu xamewut ko noonu ak i saxaabaam loolu ngeen bëgg a wax waaye buñ demee moom ba ci wàllu bakkan nañ bàyyi bakkan ñu réer lu leen neex kenn mënu cee génne ay charta ki ay condition yoo xam ne dina tënk bakkan bi ba du bon ndax yonentu defut ko woon te charte yi ngeen teg ci jaamu yàlla yonentu defut ko woon charte yi ngeen teg ci mustalah hadis yonentu defut ko woon xam-xamam usul nii ngeen koy jàngee nii yonentu daaw ko defee nii yooyu daal mën naa nekk waaye daal ñii daal comme que ay suufiyanke lañ ay suufi lañ ñoom luñ def baaxut keneen nag luñ def baax na ay waay ndeysaan ce sàmba ndaw xoromu na benn daal añaan ci biir wala ñàkk xamang ci biir comme ni ko waa ji waxee laa yafqahuun bàyyi ma jël baat boobu moo gën a oyof laa yafqahuun waaye bu ko ñuy weddee yàlla nee na bàyyee nañ ko ay nit ñi nga xam ne ñoom duñ ko weddi muy alquran ak sunna duñ ko weddi fa la ñuy teg seen tànk te yorewuñ xel mu dof mu way moo xam ne nii toujours dañ naan dégg nga lépp loo xam ne yonentu deful ko woon rek bidaa la déet ku ko waxit weddi sa bopp ndax yi nga teg ay charte ak ay nangam ak nangam doo da jàng fenn ba ne yonentu ne lii mooy charte lii kon fen yeg fu ne weddina bi haa ci alquran ji ak ci lislaam ak njub gi xaawulaay gaa ñi faqad wakkal naa bàyyi nañ bi haa ci moom xaw ma nit ñi nga xam ne lay soo nekkuñ bi kaafirin di weddi bi haa ci moom mu ne al ihda kado maa ngi kadowal téere bii di ko haddiyaal ila kulli haawulaay alladina jëm ci mboolem gaa ñi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ wala yataallamuuna jànguñ wala yaskutuuna tu noppiwuñ mu ne téere bii maa ngi ko jëmale ci nga xam ne dégguñ bañ déggutee jànguñ bañ jàngutee noppiwuñ haawulaay alladina te mooy gaa ñi nga xam ne yahrifuuna dañuy bebbantu di kebetu bi ma laa yaarifuuna ci loo xam ne xamuñ ko wa yuraddiduuna ñuy baamu daa iman ba faw axtaal axarina njumte ñeneen tumma laa yatuubuuna te tuubuñ njumte yi nga xam ne jëlee nañ ko seeni maam ñu sax leen ko loolu rek la ñuy baamu toujours bidaa te xàmmewuñ luy bidaa ak luy sunna xamuñ nii diine di doxee dégg nga toujours ñuy bidaaloo nit ñi te duñ tuub nee na téere bi ñooñu laa ko jëmale wax di maa ngi addi yàlla hadal amala bi la liggéey al almi bi ko ci xam-xam jëm ci gaañooñu nga xam ne xamuñ laallahum amaana ñoom yafqahuna ñu dégg wayar joona tañ dellu ginnaaw maa ngi leen haddi yàlla téere bi jubluma ci lu mooy ne mën naa am ñu dégg dellu ginnaaw bu fekkee ñàkk dégg moo leen tax a nekk ci li ñu nekk bu dee xaalis leen ci tax a nekk nag duñ changé ba mukk bu dee xañaawee leen ci tax a nekk duñ changé ba mukk bu dee nattu bi yàlla leen ci tax a nekk it duñ changé waaye daal ñu nekk ci njub ñëpp benn lañ seen xel yi dañ daan balalooy àtte ci lislaam xam nga lislaam daf di diine ju mat diine joo xam ne nii du indi benn àtte tëral ko lu mooy lu mel ni moom àtte boobu lay yore ñaar yoo xam ne ñoo bokk amul benn changement bi yore àtte bi yore àtte bi loolu dafa doy wax moo tax du lépp la yàlla di wax lenn mën na koo wax rek mu dugalaale misaal yu mel noonu yëpp wala yi nga xam ne ñoo gën a yeeti ci misaal yàlla jàngal nañu ci alquran ne ndox moo xam ne nii barke daf cee nekk mën nañ koo sangoo loolay saafara ndox moo xam ne barke daf cee nekk mën nañ koo naan loolay saafara dafa am lu ñuy tuddee ci al xiyaasul awla xiyaasul jëli xiyaas bi gën a leer misaal mi ci alquran mooy yonent yàlla ayuba feebar na yaramam feebar biiram feebar yàlla na ko dóoral sa tànk ci suuf mu duur tànk ci suuf ndox génn mu ne ko sangul mu sangu feebar yëpp dañ mu ne ko dóoraatal sa beneen tànk ci suuf mu dóoraat tànkam suuf ndox génn mu ne ko naanal mu naan feebar bi nekkoon ci biir bi yëpp dañ ndox moom lan la ndox mu yàlla def barke la pourtant ndox mi tànku mbindeef lañ dóor mu jugee ci mbindeef di mbindeef mën a saafara lu tax yàlla nag waxul yonent yàlla ayuba ne ba ko yonent yàlla ayuba ñaanee lu tax dindiwul feebar bi noonu rek waaye mu ne ko sangoon lii lu ci jar sangoo saafara googu
loolu kay saafara la ndox mu am barke rek mooy saafara bu dee tur wee dénager saafara mooy ndox mu am barke lu tax yàlla boole koog saafara ne ko sangul lu tax mu boole koog saafara ne ko naanal lu tax fajiku noonu rek yàlla ñu jàngal foofu jàpp si sabab yi jàpp ci sabab bi wara ne am na mbindeef yoo xam ne def na ci barke yoo xam ne boo ko jëfandikoo sa ràgg-ràgg dañ ak ràgg-ràgg gu mën a doon mën ngeen gis garab goo xam ni da ngay sangu rek feebar yëpp dañ nga naan rek mu dañ loolu saafara la waaye te am na ñoo xam ni dof nañoo dof saa su nekk ñu weddi saafara su fekkee ndox mu jugee ci mbindeef a rëkk tànkam ndox mag jugee ci mbindeef génn di mbindeef moo mën a saafara loo xam ci ndox moo xam ne nii moom la ca nekk wax yàlla la muy alquran lépp barke alquran dara waaye ñu ne alquran kenn mun ko sangoo wér te alquran mu ëpp barke ñu ne kenn mënu ko sangoo moo tax booy xool loolu da ngay xam ne seen gis-gisu bopp la waaye mazahib yi ñu jàpp demal rek ci mazhabu Maalik da nga fay fekk muy dëgëral takk téere mazhab bi lu bëree bëri téere yu bëree bëri di wane ne nit mën naa bind téere takk ko mbaxanaam Xaalid bi dafa amoon na mbaxana moo xam ne karaw yonent la ci def di ko sol kooku takkul lu mooy mindeef moo xam ne yaakaar na ne yàlla def na ci barke karaw yonent xanaa loolu sirku la déedéet kenn ñi mu ko wax waaye alquran moom melo yàlla la te lii melo yonentu la muy karaw nga mën a takk melo yonentu te mënoo takk melo yàlla Qaysar yonent Omar bin loon na ko bismillahi rahmaani rahim mu takk ko def ko mbaxanaam bopp su ko solee wér téere bopp la su ko simmee feebar Omar ibn Xataab bind na leetar niiru misra dexu misra sànni ko loxo Omar tax na dex wi dal di daw ni ko nit ñi bëggee bu njëkkaan balaa moo mën a daw rek ñu indil ko nit sotti ko fa yóbbu ko fa jànq bu rafet mu yóbbu ko waaye Omar leetar la ko bind sànni ko fa barkeem mbind mi xam ne ci Omar la jógee moo tax niir wi taxaw loo xam ci barkeeb loolu téere la rek téere bu fa sànni Omar rek waaye si Omar sànni waaye bindam wëlli yàlla rek téere boo xam ni ci wëlli yàlla la jógee bindam la mu sànni ko mu faj seen saafara lu tax Omar waxut ak niir bi rek wala yónneewut ñu wax ak niir bi mais mu bind ko leetar téere la leetar boobu mu ko bind bu mënee def loolu loo xam ci loo xam ne moom ci yàlla la jógee ku ko takk lu tax du mën a def dara saxaaba yi mocc nañ ci alquran rek danga di wàcc jàng tafli rek mu wàcc naan alquran du pour saafara yaram ak yooyu lu tax saxaaba yi ñoom am gis-gis ne alquran même ku jaan màtt war na ko mën a lugg ñu faj ko ak yeneen waaye loolu lépp weddi nañ ko parce que laa yafqahuna dégguñ muqaddimatun li luñ mën a commencé la bismillahi rahmaani rahim ñu jaar si jaar bu gaaw ndax dar subaa ngi gudd mu ne alhamdu cantillaa ñeel na yàlla rabbil alamin kay borom mbindeef yi allazi yàlla mi nga xam ne tabi dana tànn ilay jëm ci moom man yashaa ku ko soob wa yahdi dana jubal ilay jëm ci moom man yuniibu ku dellu ci yàlla yàlla mooy tànn ku ko neex kooku moom yàllaay xool amul kii ak kaa ku ko neex rek waaye léegi-léegi mu jubal koo xam ne nag góorgóorlu la ñaari maxaama yooyu bokkuñ yàlla xëccal boppam bokkut ak góorgóorlu bañ tànn ko kii moom yàllaa ko bëgg rek tànn ko muraad la kii nag moom foo mu def effort kooku murid la yuuti dana jox alxikmata xam-xam buy jëriñ man yashaa ku ko soob man yuuta kuñ jox alxikmata xam-xam buy jëriñ faqat uutee jox nañ ko xeeran xiw kasiran lu bari xam xikmatu nag moom la yàlla jox mag ñi yàlla waxu ne dana ko jox ñëpp ku ko soob la wax moo tax ñuy wax ne al xam-xam ñëpp ci war a xem seetluwuñ laaya ji daf na yuutil xikmata man yashaa ku ko soob kon yàlla mën naa may xikmatu koo xam ne ni xamut ko dégg nga su ko defee nag nit ki bu ko yàlla may xikmatu mu wax loo xam ne yow paase na sa dégg-dégg nga ne lii
du sunna du yoonu yonantu fekk yow yaa xàmmeegul li yoonu yonantu xam nga ku peegagul yoonu yonantu dëgg-dëgg bu taxawee ne lii bokkul ci yoonu yonantu dafa ñeme yàlla rawatina mu jugee ci ku ëpp xam-xam waaw su fekkoon dafa jugee ci ab jaayil sax ñu ne waaw waaye lii jugee ci ku la ëpp xam-xam taalif téere yoo taalifut ay boromi xam-xam yu la ëpp xam-xam topp ko mu wax ci hikmatu loo xam ne yow sa xam-xam heggut fa nga ne lii bokkul ci diine ci bidaa la wallaay ñeme nga yàlla yàlla mooy jox hikmatu man yashaa ku ko soob waxul ñëpp de waxul ñëpp de ku ko soob joxoon na Luqmaan xikma dégg nga du ñëpp la yàlla jox xikma ñu ko soob lay jox xikma xikmatu googu nag mooy xam-xamu baatin rek waaw ku yàlla jox xikma nag jox na la lu bëri amaa xam-xam yéen moom ngeen am yàlla ne wa maa utiitum min ilmi illa qalilan xam-xam lu tuuti lañ leen ci jox waaye xikma moom yàlla lu bëri la ko tuddee xikmatu nag moom la góor yàlla yore loolu rek mooy xam-xamu baatin te képp ku ko xam te muy hóor da nga koy dëggal parce que da ngay xam ne lii kan ndek xikmatu la goo xam ni man maa ko dégg gutoon ba ma fi yegg see gutoon demal seeti loolu demal gëstu ji ko xam-xam bu seer bu foor la demal gëstu ji ko demal wuuti ji ko bul toog di weddi ba dee bis boo dee nangu ko bis boo dee nangu ko wuuti jël xam-xam boobu looluy xikmatu du ñëpp koy am man yashaa la yàlla wax ku ko soob tax ñi bëgg a wax ne yàlla dafa xamale ñëpp danañ sonn de yàlla dafa gënale waaw te moom la neex mu gënale ndax ñëpp yemuñ yàlla jox xikmatu ku ko soob ku yàlla jox xikma jox na la xiwu bëree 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 bëri moo tax imaam Ali daan wax ne deneen wax ak nit ñi luñ mën a dégg ndax da ngeen a bëgg ñu weddi yàlla ak yonentoo maanaam am na xam-xam boo xam ne nii wér na lu njub la waaye ñii mënuñ koo dégg soo leen ko waxee ñu weddi ko ne du njub pourtant dañoo yaakaar ne du njub rek waaye fekk loolu moom mooy njub waaye ñoom seen dégg-dégg mënul faa yegg parce que amuñ xikmatu caabi gu ubbi war a ubbi seen xol bañ dégg xam-xam boobu amuñ ko loolu xam-xam boo xam ni ragal yàlla koy maye loo jàng-jàng doo ko xam foo nga ragal yàlla jàng ak ragal yàlla du benn yahudi demoon nañ bay dégg kàddu yàlla te ñoo gën a bon xamoon nañ yonent ni ñu xamee seen doom yi ñoo gën a bon janoo sax du maye ndax nit ñi danañ dem ba xéeféer danañ dem ba safara ba alja ba yawmal qiyaamati gis la fa xew tiitaange gi yëpp ne de yàlla delloo ñu boo ñu delloo ñu njub yàlla leen wala ruddu la aadu lima nuhu anhu buñ leen delloo woon ñu delluwaat seen bon ga kon janoo sax du tax a jub waaye tawfiq ak yàlla sens mooy tax a jub yow nag sens googu yàlla defut ko ci sa xol njub googu yàlla defut ko ci sa xol ragal yàlla googu yàlla defut ko ci sa xol nga ne du ko def ci keneen ñeme nga yàlla ba ko yàlla defee ci keneen mu am xam-xam boo xamul yow nga ne keneen kii xam-xam bii mu xam du njub parce que bu doon njub ma xam ko man ndax yonentu nee na luy njub xamal naa leen ko yéen ñëpp te yàlla ne yuuti hikmata man yashaa yonentu ilmu la wax gi nga xam ni moo di sharia jàngal na ko ku jàngul yaa xam waaye xikmatu moom ña soob yàlla rek la ko yonentu jox parce que yàlla dafa ne yuuti hikmata man yashaa yow da ngaa bokk ci ñu soob yàlla xikmatu googu du ñëpp ko mën a dégg ahmadu danaa ko sant subhaanahu tudd na ma sellam ala maawlaana ci la ñuy jox lam ñu jox mi ne niami ci ay xéwal nizaam yu màgg alati yi nga xam ne min ajalliha bokk na yi ci gën a màgg niamatul ijaad xéwalu xamal ñu wal imdaar ak tëbbu ñuy xéwal mu ne maa ngi sant yàlla ci xéwal yu màgg yi ñuy jox xéwal yi nga xam ne bi ci gën a màgg mooy xéwal ak amal gim ñu amal ba pare jox ñu xéwal wa niamatul intisaab ak xéwal askanu giñ askanu ilal ummatil muhammadiyya ci xeetu muhammad askanu giñ askanu ci xeetu muhammad nee na loolu xéwal gu mag la ñu ngi ciy sant yàlla wa niamatul inxiraat ak askan ak giñ askan ak xéwal soobu giñ soobu fi tariqatil ahmadiyya ci yoonu ahmad ak tijaanee gi ko jug tijaan waaye bokk na ci xéwal yi gën a màgg yàlla may ñu nekk ci ay tijaan tijaan du dara lu may yoon woo xam ne dafay ñàkk bakkan bi ba xamat ko ci kanam boromam ma ne Omar ibn Abdul Aziz daan wax sos leen ay att yu bees comme ni nit ñi sosee ay kàccoor yu bees kàccoor bu ñëw ci jamono rek nañ fekk yoon lay doon farata lay doon ñu indi loo xam ne dana baare kàccoor googu ba du yegg si ñun jamono bu demee ba mel ni
ulamaa yi nga xam ne yàlla may na leen ci wàllu ruux ak yar nit ak jubal ko ñoom jamono ju nekk danañ xam lu dëppook jamono jooju ñu tëral at yooyu yaree ko seeni taalibe dégg nga bu fekkee loolu moo la déranger na la déranger ci côté yu bëri ndax lislaam noonu la sampo xam-xamab hadis noonu la sampo dégg nga naxwu gannaaw ko lañ ko wutal ay qawaayit ak yooyu bu njëkk amut koon parce que xamoon nañ ko comme noonu ma ko waxee woon dégg nga sart yi fiq nii ñu ko ballulee nii ñu ko tëralee yonentu waxewut koon noonu xam na sax yoo xam ne ñoom dañ ciy wutee kii ne lii farata rek kii ne du farata bu ciy dëgg waaye teewu ñoom ñëpp ñu ngi ci njub ba pare ñu tuddee ko mazhabu Malik ngirëm Malik li ñu tuddee ko mazhab Ahmad ibn Hanbal li ñu tuddee ko mazhab Shafii ngirëm Shafii lu tax na nga bañ ñu tuddee tariqa bi tariqa tijaaniyya te muy yoon wuy ñekk nit ki dégg nga ba du ko yàqal digganteem ak boromam dégg nga su fekkee ne ngëneel yi nga xam ni moom la yàlla may ci tariqa boobu wala ngëneel yi yàlla may wali boobu ba nga xamee ni ku ko jàpp rek soxlaatul ngay jàpp leneen su fekkee ngëneel yooyu moo la déranger yow na nga dem wëral ñu may yàlla yëpp ba xam ne ngëneel loolu bokkut ci nga door koo wax bu dul loolu ñeme nga yàlla trop ci ne diw sàngam xamul may sàngam te may googu jombut ci sharia dëgg-dëgg loolu ñeme yàlla ak yeb nit ñi ak yeb nit ñi te yow xamoo may yàlla yi num toll te yàlla wax na zaalika fadlullaahi yaxtasu bi rahmatihi man yashaa yàlla mooy jagleel yërmaandeem ku ko neex nga ne kii neexut ko kon yërmaande yàlla sàngam warul yegg si moom wala boog wooteel gi ñu ko wooteel du dëgg rawatina moom mu wax ko yàlla may ko ay karaama yu ko dëggal yàlla may ko ay karaama yu ko dëggal te la nga gëmee wal yonent yi mooy mojizaat kawteef yi leen dëggal moom nga leen gëmee ndax dangaa wax ne buñ nekkutoon ci dëgg yàlla du leen jox kawteef yooyu wala lii nag wax li ñuy wax yàlla jox leen ay karaama yu leen dëggal lu tax waxoo ne buñ nekkutoon ci dëgg yàlla du leen jox karaama yooyu lu may wa islam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim buñ gindeeku dañ naan lii ay nar la xewal gi gën a mag mooy yàlla may ñu jàpp ci tariqa tijaan ta muñ ci déng ñun bàyyeewuñ suñ xel ku ñuy foyee su ma neexmatu tasdiq topp xewal ak dëggal bi awliyaa illaahi ci wali yàlla yi mu ne xewal gi ci topp mooy yàlla may ñu ñuy dëggal wali yàlla yi wa xubbi saalihiina ak bëgg ñu baax ñu min ibaadi yi si jaamu yàlla yi ak fuñ mën a nekk waaw akbar ku yàlla may lii may na lu rëy waaye ku yàlla def sa xol xat mel ni kuy yëg ci asamaan ndax xat gi nga xat bëggoo kenn xewal goo gis bañ ko tiital ndax xaw nga yoonu noonoo wali yàlla te boo noonoo wali yàlla yàlla déclaré la guerre wax bi saalihin ak bëgg ñu baax ñu ne baadi si jaam yàlla yi wa ni'matil intisaab ak xewalu samp bi aw nii ci dimbale yàlla ci ndimbalam yàlla li nusrati diini yi ngir dimbale diineem bokk na ci xewal gi gën a mag gi ñu yàlla jox mooy samp gi ñu samp ci ndimbalam moom yàlla pour dimbale diineem alxanif diine ji aji jeng walis caaxaan li wajhil karim ngir jëmmam ju tedd ji loolu ci xewal yi gën a mag la bokk yàlla defal ñu ko wa salawaatullaahi xewalu yàlla wa salaamu ak muccam ala ashrafi xalqi yàlla nekk si yonent bi gën a tedd sayyidil awliyaa yi mooy sangu wali wa saalihiina ak ñu baax ñi nabiina muhammadin te mooy suñu yonentu muhammad alqaayil bi aji wax ne ndax nu ñun maachir anbiyaa ñun mboolem yonent yi umir naa digal nañ ñu an nu nazila ñu wàcce annaasa nit ñi manazilahum seen wàccuwaay wa an nu xaatibum ak ñu wax ak ñoom ala qadri uqulim seen kem seen xel ndeysaan moom ubbeem bi rek doy na waxtaan te noonu lay toppee téere bi benn par benn yii may wax yëpp jarul moo koy wax parce que moom dina indi lay yu gën a leer yi mu ne xewal yàlla ak muccam yàlla na nekk si yonent bi nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi mooy sangu wëlli yi ak ñu baax ñi ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bii wax ne ñun mboolem yonent yi génnul ci kenn digal nañu wàccee nañu seen wàccuwaay xam nga day Aïchatu radiyallahu anha dafa amoon tàndarma di lekk ba muy lekk bu ko defee yàlla dogal rek benn miskin ñëw mu xaaral ko ci tàndarma gi jox ko mu jox ko tàndarma beneen waaye ñëw mu ne ko ñëwal ñu toog lekk waaye ji toogoo moom lekk gaa yi ne ko déet mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne nañu wàccee nit ñi seen wàccuwaay miskin bi boo ko joxee li nga ko jox ci tàndarma dana ko jël waaye kii nga xam ne yàlla def na ko muy kilifa boo ne ko am benn doomu tàndarma boobu du ko jël kon doo am tiyaaba ci moom li nga bëgg ci moom doo ko am moo tax leçon bi ku ko déggut doo mën a jëflante nit ñi bàyyi rek wax na ne su ñëpp
xeme woon am ñu gedd seen may waaw boo yemalee ñëpp am ñu gedd seen may ma ne nit ku nekk fi ko yàlla wàcce ko fi nit ba muy judd indiwaale wut xam-xam bu demee bañ koy wax borom xam-xam yàllaa ko def ci moom nangul ko soo ko nangulul moom du la faale sax dafay nekk ci yoonam rek waaye yow la nga waroon a jëriñu ci moom doo ko am parce que nanguloo ko ni nga jëflanteeg sàmm noonu nga bëgg a jëflanteeg dem ba te yemut nit ku dem ba am alal yàlla jox ko kooku xewal la gu ko yàlla jox ba muy judd andiwaale wul ko nangul ko ku yàlla may daraja noonu nangul ko nangulal nit ñi seeni may ku nekk nag nga jëflanteeg moom ci kem ni ko fi ko yàlla wàccee soo ko defee mën a nekk ak ñëpp mën a jariñu ci ñëpp waaye bu dul loolu am ñoo xam ni doo mën a jëflanteeg ñoom parce que wàcce woo leen seen wàccuwaay te ñoom duñ la jaamu moo tax yonent ne ñun yonent yi dañoo digal ñu wàccee dañuy si seen wàccuwaay moo tax ñu mën a nekk ak nit ñi hatta Cheikh Tidiane wax na ne yàlla balaa yebal yonent rek dana ko xamal tabia nit ñëpp looloo tax mu mën a wàccee nit ñi seen wàccuwaay ku nekk ñu ko yàlla bindee nan nga war a jëflanteeg moom fan nga ko war a teg ko defee yonent bi bu ñëwee foofu la lay teg moom pour mu mën laa am yow waaw waaye leçon bi ku ko déggut du mën a jiite dara mu sotti parce que du wàccee ku nekk wàcc waayam moo tax ñu bëri du leen am yonent ne ñun yonent yi yàlla daf ñoo digal ñu wàccee nit ñu seen wàcc waay ku nekk dara jaam ñu jox ko waaye ak ñu wax ak nit ñi kem seen xel fu mu toll lii moo lay wan ne yonent bu ñëw rek am na xam-xam boo xam ne nit ñi attanuñ ko lu toll ni seen xel la leen wax lu seen xel attanut kooku du leen ko jox waaye xel yëpp ñëpp xam nañ ne xemoowuñ dañoo sutante kon am na loo xam ne yow sa xel mi attanut ko waaye diw moom xelam dana ko attan kooku la ñuy jagleel xam-xam boobu mooy li yàlla ju ñoon yu util xikmata man yashaa moo jox xikma ku ko soob bu la yàlla bëggee jox xikma dafay def sa xel attan xikmatu mu jox la ko loolu rek mooy xam-xamu baatin waaye benn la rek baatin mooy sharia buñ dégg-dégg gu wér yow man ngaa dégg sharia am lu des sa dégg ka la gën a raw dégg rek loolu li xam baatin la ci yow ah xataa man li ma xam ci sharia yow li nga xam ci sharia te man xaw ma ko sax loolu baatin la ci man parce que nëbb na ma rek loolu la waaye du beneen façon xam-xam mooy li imam Ali doon junj ndax yonentu jagleel la leen dara mu ne déedéet lu may alxuraan gi ñu bokk rek wala dégg goo xam ne yàlla dana ko jox góor goo xam ne jullit la dégg-dégg boobu nag dug ci ku ne lay ñëw mën naa ñëw ci yow ñàkk ñëw ci keneen waaye diwlam dégg force ñëpp ko war a dégg ah déet dégg-dégg moom yàlla koy jox ku ko neex waaw loolu rek mooy xam-xamu baatin loolu sori ak ni ko ñu yaakaar xaqiqa ak yooyu xaqiqa mooy la nga xam nga dem ba am ci lu la wóor moo tax sax borom xam-xamu zaahir yi da ngay dégg sax ñoo naan diw mu xaqiq la parce que dafay dem ba am lu ko wóor ci masalam yi loolu rek mooy xaqiqa nga am ci lu la wóor yonentu daa ko doon wax ne ñun dañoo war a wax ak nit ñi yàlla daf ñoo sant ñu wax ak nit ñi kem seen xel yi fu mu toll kon am na loo xam ne sa xel yi xegg gut fa waaye dëgg la wal qaayil yonentu moo wax aydan ba tey man yurid ka bëgg na allah yàlla bii ci moom xeeran xiw yu faqihu daf koy déggloo fi diine ci diine ci yàlla nee na yonent bi nee na ku yàlla bëgg ci moom xiw daf koy may mu dégg diine ku yàlla bëgg ci moom xiw daf koy may mu dégg diine loo ciy déggee ku yàlla bëggut ci moom xiw du dégg diine yàlla may dégg diine dégg na lañ wax dafa jàng diine ak tari diine xadis mën ngaa bëri xadis waaye moo ci benn dégg-dégg dégg-dégg boobu nu mu gën a leeree rek sa loolu sa xam-xamu baatin gën a leer lii rek la mbiri du sori de wala ali ak ñooñam a tey biina yu teey waa saabi ngay saxabam almayaamina yu barke yi alladina ñi nga xam nasruhu dimbal na yonent bi nafsi ci bakkan ci seeni jëmm wa nafis ak seeni alal wa jaahadu ñu jihaad fillaahi ci yàlla xaq jihaad yi dëgg-dëgg jihaad binaan mi ci xam-xam war ay ak ci xalaat xataa qaala boobu ma wax moom yonent bi fi xaqi ahadim ci xaqi kenn si ñoom tamit Muaz bun Jabal ne alhamdulillah maa ngi sant yàlla allazi mi nga xam ne wafaqa dëppale na rasulillahi yonentu yàlla bi li maa jëm ci nga xam ne yurdi dana gërëm loo rasulillahi yonentu yàlla yéen a qaala jamono moo waxee loo ñeen ko sayyiduna Muaz suñ sang Muaz bun Jabal radiyallahu anhu ko yàlla gërëm la ma aw fadu ba mu ko yónnee ilal yaman jëm ci yaman Muaz daf ne ko ajtahidu dana góorgóorlu ra'yi sama xalaat
mu ne yàlla na yàlla dolli xewal ñu yonent bi yu teey ak ay saxaabaam yu barke yi nga xam ne dimbal nañ diine seen jëmm ak seen i alal ñu jihaat ci yàlla dëgg-dëgg jihaat ci seen i xam-xam ak seen i xilaat ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci xaqi kenn ci ñoom ne maa ngi te mooy Muaz yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni Muaz ci Yaman ne ko boo demee bu mbir xewee nooy attee mu ne ko ma at sukkandiku ci alquran ak sunna atte mu ne ko boo amul ci alquran ak sunna mu ne ma sukkandiku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo amul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoo ci alquran mu ne ko ma jëfandikoo sama xalaat waaye nag du ma gàttañlu maanaam ma xiyaas ci alquran ak sunna atte ñii la saxaaba yi nekkee woon waaye mbubb mu bees miñ bëgg a solal lislaam ni yàggut doo gis mukk mag ñi def lu may loo xam ni teg ci alquran la wala teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu am ci dégg-dégg bu wér ci alquran ak sunna noonu la saxaaba yi nekkoon xataa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi bu kenn julli takkusaan lu ma ci Banu Qurayza benn bis bu ko defee ñii dem ba takkusaan jot te xegguñ ci Banu Qurayza ñu ne dañuy julli ndax yonentu gaaw leen a dem rek la ci namm ñii ne duñ julli ndax yonentu dafa wax ne bu leen julli takkusaan lu ma ci Banu Qurayza ñenn ñi ba ñuy julli takkusaan fekk na takkusaan paas ñii julli yonentu waxut kenn dara ci ñaar ñooñu parce que kenn ku nekk da ngaa sukkandiku ci dégg-dégg boo xam ne yaa ngi ko am ci alquran ci waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg-dégg yi mag ñi daawuñ ci reyante ndax ku nekk am na sukkandikuwaay boo xam ne dégg nga ko tey ci misaal rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na wax joo xam ni duñ ko firi ñoom bu mukk au lieu ñu dem xool loolu nu mu demee mais dañ koy jël ñaawal ko te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu ci wax gi mu wax ne fala shay a dara amul baadoo gannaaw yàlla xadis bi ñëw na ci muslim ñëw na ci buxaari laa ilaha illallah amul benn bu ñu war a jaamu lu mooy yàlla azza junduhu teddal na soldaaram wa nasara abdahu dimbal na jaamam wa hazamal ahzaba waxdahu not na kuréeli moom kese ne fala shay a dara amul baadoo gannaaw laagoogu laa naa feeli diñ si la laagoogu lu mu dugg yëpp daf koy dàq fala rajula mooy benn góor nekkut fi daari ci kër gi boo demoon ci kër gi doo fekk benn góor laagi loolu lay liggéey yonentu dugal ko foofu ci chea fala chea dara amut ba daxoo gannaaw yàlla gannaaw am ak yàlla gi dara amut imaam Nawawi bu mu koy firi daf ne wax gi mu wax ne fala chea baadu ay laa chea dara amut siwaahu lu dul yàlla imaam Nawawi noonu la ko firi mais loolu la Sufyaan kii wax am ci texte xadis wala sax ay texte parce que loolu taxul ñoo jug tey mais li nga waroon def mooy nga jéem a xooli loolu dégg-dégg bu wér ba nan la demee mais au lieu nga taxaw ne loolu amul benn suufiyanke lu mooy boo xam ne jàpp na ne moom jaama yàlla la ndax dem leen nekk gi nekk jaama ak yàlla dañ koo bind ngeen dégg ko bàyyi rek wax na ne inni dalilun la xaaliqun dama leen wan yoon rek du maa leen bind te yàlla moo bind bañ na ko sax bu moom sax léegi-léegi dafay tasxiir bu xam du wax sa jaam ubaydillah as jaamab yàlla la loolu lay wax ngeen fekk ko mu tabax jumaa di julli di sant ay taalibeem na leen ku tegg sa tànk sharia dañ naa ci yow am néeg bu xaw a bu doyee di zahir digal ñëpp ñu nekk jaamu yàlla wala ne leen yàlla mooy jëriñ mooy lore ngeen xam ne xadis boobu am na ci beneen dégg-dégg bu bokkut ak seen dégg-dégg yu bon yu zahir yooyu lam leen jox ngeen jéem a wuuti nag moom lii muy wax lan la parce que lu yonentoo ko njëkk a wax ngeen jéem a xam nan la te su ngeen raxasoon seen xol pour jub rek te yàlla tax yàlla xamal leen loolu waaye defu leen ko wutee yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko def te teewul ku nekk am ak jàmm ak sa morom jàpp ne moo la gën wutee yooyu tey moom la nit ñi nar a ñëw xéeféerloo ci nit ñi xaragloo ci nit ñi askane leen loo xam ne ñoom set nañ ci waaye yow mi ko wax ji ci yow la jógee ci yow lay dellu Muaz ibnu Jabal daf ne su ma gisut damay jëfandikoo sama xalaat mii te xiyaas ko teg ko nag ci alxuraan sunna xawlaay la di ñi nga xam ne kaanoo nekkoon na ashiddaa di way tat al kufaar ci effeer yi ruhamaa di yërëmante baynahum seen diggante saxaaba yi nii lañ meloon dañ naan wutee seen biir teewul jàmm am waaye nag ci xaddis yonent lañ laan sukkandiku
yonentu nangul leen ko am na lu ñuy jàngal nit ñëw na jàng alxuraan saxaaba bi xamul ni yonentu ni waa ji jàngee alxuraan mu dem wax ko yonentu mer ne ko nii rek ngeen def bu ngeen tàqali ko rek ngeen lot yéen ñaar ñëpp seen jàng mi wér na kon wutee yi waru ñoo na mën a tas waru ñoo na mën a tàqali ko wa kullu man tabi'ahum ak képp ku leen topp bi ihsaanin ci rafet ilaa yawmi diin ba kër bis penc képp ku topp saxaaba yi ci jëf ju rafet ba bis penc yàlla na ko yàlla doon la xewal te musal ko in uridu ila al-islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh